يبدو مثل مصطفى محمد سرا وجهرا في البراء يا سمدي mbokki réew mi mbokki bitim réew mbokki Sénégal ñu ngi ziar ñëpp di nuyu képp koo xamante ni waxtu wi yaa ngi ñuy seetaan ci Banlieue Actu di ziar Seydina Chérif Abdoulahi di ñaan yàlla dolli leeram taas ci barkeem di ziar rakkam ji fi nekk Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Seyna Mandione yal na yàlla woyofal yan wi di ko ñaanal xulafaaw yi nekk ci réew mi yëpp sunu wayjur wa Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne moo sabab weer wi nga xamante ne nii tey képp ku nekk ci ñun jullit ñi kenn ku nekk ci Sénégal yaa ngi am bànneexu xol xarajtu yawma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaar fii sahri safar tey nag ñu ngi fii ak sunu mag sunu xarit sunu ndijaay Mouhamadou Lamine Ndoye doomi ndaanaan bu mag ndaanaan la doomi ndaanaan la ndaanaan boobu nag mooy Alaaji Papa Ndoye mi nga xam ni jàmbaaru Serigne Ablaye la woon. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. maa ngi lay fay maa ngi leen di fay di bëggee ci ñëw bi fii Laye Mamadou Makhtar waaw. Këllu safar gi nag li ko tax a jóg mooy fekk taalibe yi ci seeni kër dund ak ñoom safar gi waajal màggal gi fekk leen ci seeni atelier fekk leen ci seeni place fekk leen ci seeni bërëbu liggéeyukaay bu nu ñëwee fii ngay tàggatu rasulullahi dinañ la bàyyi nga ziar ñu tuuti ziar waa réew mi yëpp ci xasida yi. Sëriñ Bamba nee na yonante bi mooy nabiyun lahu sa'nun asimun mubayyanu macha allah. هو المستوى المختار وهو المعين نبوته قبل البرايا قد انجلت ndeysaan لو سبخين الجد في تين يخزنا Mamadou Lamine yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam. Laye Mamadou Makhtar loolu laa nuyoo loolu am na solo xam naa dinañ ci ñëwaat léegi ci kanam Laye Makhtar waaye sunu waxtaan ak yow Laye Makhtar dina am solo ndax ku la xam ne ndaanaan nga ci biir réew mi fii waaye ndaanaan nga it ci bitim réew waa Allemagne bu nu gisee Mouhamadou Lamine Ndoye xam ni gis nañ ndaanaan waa France noonu waa Europe gépp bu nu la gisee miin nañ sa jëmm waaye nit miin nañ sa mbaax waaye it xam nañ lan nga mane ci sa métier. tey métier téer nga boole kook tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boole kook peintre tey ñetti métier yooyu nan la dajee ci yow don la wala yaa ko bëggal sa bopp pour def ko wala danga ko fee fekk donn ko ci say wayjur tey ñetti métier yooyu nga boole ci sa bopp te xam naa ne am na yeneen métier sax yu ma xamul man mais tey loolu nga boole sa bopp Laye Makhtar te benn bu ci nekk nga ciy ndaanaan loolu naka la demee la. ñaw bi maa ko bëggal sama bopp. macha allah. ndax dama doon liggéey menuisier ça fait un petit peu dama doon liggéey menuisier. 3 mois mais dama jàkkaarloo woon ak atelier couture boo xamante ni dama xool ñun ay tenue la ñuy sol xaw a tilim. mais waa atelier bi dañoo setoon. macha allah. ba pare ñu ñuy gàdduloo ñun ay banta. ndeysaan ñoom ay pusaak yu yomba naan attaaya ma ne man fële laa bëgg a dem. ci laa jàng nag aussi ñaw ci laa jàng ñaw waaw mu ñaw maa ko bëggal sama bopp waaw moo tax pour man ñaw sax du liggéey parce que du ma ci sonn fekk man dama curieux dama sob ci ñaw fekk li may ñaw parewul man pour man temps bi man lay dem du ma sonn nit ñooy defe ne da ngay liggéey wala nit ñëw naan laan wéet nga fekk yow wéetoo yaa ngi communiquer koo xamante ni su paree peut-être nga kontaan mooy rob bi wala bu dee ñaw bu dee way yonent bi moom dama juddu avant may juddu sax way dafa yàgg suñu kër macha allah waaw ñu bari sama papa lañ ci xam macha allah mais sama maam xarjita ndeysaan daf daan teg saaku ñam bi fii ndax bëgg way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daa xaw a yonente bi yaa ko moom waaw ma ñambi wala pataas macha allah léegi nag ci histoire dégg naa ndeysaan Baye Ibra Fall macha allah moo ko daan jël lu bari ndax ndeysaan waaw way yonente bi daal moom noonu la dikkee waaw ci ñun la bokk peinture bi nag peinture bi aussi xam nga sama papa par exemple ñu bari ci way yonente bi lañ ko xam et artiste la sama papa artiste la woon boo xamante ni comme waaw ku yàlla mayoon la ci nu mu tuddati peinture ak yu bari yu mel noonu léegi
xale ba léegi après damay peinture xam nga école ak macha allah waaw léegi nag loolu aussi ci ñu man la bokk quoi. macha allah laa tufsidu fil ardi ba'da islaahiha. ndeysaan képp kuy taxaw ci kaw suuf am métier di defar kaw suuf rek. yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy. bu nuy waxtaan ci concept safar gi. njàmbaaruk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ndeysaan ci ni mu bëggee woon nit ku ñuul taxaw. sut ci àdduna bi. ndax dafa wax ne walay sa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa su al fahmi maanaam dafa bëgg a wax tubaab bi na leen. yéen a am importance. man daf may inspiré tout le temps ci raaya bi mu naan yalumu jismiya da'ban fii julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu garra maanaam liggéey amul leneen parce que boo xoolee bu ñu koy waxal tout le temps dañ naan dafa demoon liggéeyali yonent bi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax doomu aadama xam nga maa ngi wax souvent ne yàlla dafa wax doomu aadama ne doo astaghfirullah dafa wax malaayka yi ne leen man kat damay jël xalifa def ci kaw suuf malaayka yi tontu ko lañ ko tontu mu tontu leen la mu leen tontu yow mi nga xamante ni xalifa bi yàlla nga ñëw ci sur terre mais da ngaa war a xam lu la fi indi da nga war a xam li la fi indi quoi yow ñëwoo fi par exemple pour tëgg ak fecce rek déedéet xam nga waaw léegi nag da nga war a xam li la fi indi te li la ci fi indi li ci gën a am solo bokk na ci li ngay dugal ci sa biir nga xam fu mu jógee parce que boo dëgërul doo mën a def dara même animaux yi bu ñu yeewoo picc yi mu leer la ne fi mu ne nii jant bi jóg na dañuy jéem a nag uti xool lu ñu dëgërloo waaw moom moo tax comme liggéey moom te ñoom it ndeysaan yàlla may na leen ay liggéeykat lan waaw képp koo xamante ni waa kër Xaadimu Rasuul ndeysaan ay liggéeykat lan moom moo tax ku ne war ngaa mën a jàng ci ñoom góorgóorlu googu waaw te dañuy wax ñu ne maanaam waaju tàyyeel mën na tax doo xam wërsëgu xéewali yàlla yi waaw parce que mënoo defalanteeg moom dara déedéet doo leen dugalante génnalante waaw moo tax daal yàlla ku gëmul boppam rek a ko jaaxal bu amee ku ko jaaxal waaw nit ku gëmul boppam rek a ko jaaxal man par exemple du ma nangu kenn gën maa bëgg yonente bi du ma nangu ak nga doon sëtam sax nga doon sëtam ak koo manti doon par exemple du ma nangu kenn gën maa bëgg yonent bi kenn gën maa gëm yonent bi waaw ma ne ñu maas noonu gi ndax sëriñ bi moom sëriñ ñëpp la waaw sëriñ ñëpp la ñu maas noonu gi parce que liggéey bi mu liggéey ndeysaan waaw amul kenn xamul nu mu tuddati kenn ci lislaam bi macha allah man nag yàlla dimbali na ma xam nga laayeen yi bariwuñu même ba Abidjan man fu ma dem bu laayeen amul daayira ba fa ne souvent daayira murit lay doon damay bokk lu nit di joxe dama koy joxe waaw même bu ñu daan ñëw fii sax pour dem màggal dañ may xaar ñoom am na ñoom dañ may parce que ci membre yi gënoon a kii laa bokk yàlla dimbali woon na ma sax ba ñi nga xamante ni waa ji nga xamante ni day jiite kuréel bi su fa newul man daanaa jiite kuréel waaw daanaa jiite kuréel léegi nag maanaam comme sëñ Ablaye day wax ne borom kër fu ko neex dugg ci këram waaw borom kër fu ko neex dugg ci këram waaw fu ko neex dugg ci këram loolu moom moo tax maanaam comme foofu sax defe naa laa ko daan gën a dunde parce que daayira bi dañ ma daan soxla ñu bokkoon ci daayira Allemagne bi ndeysaan ak xasida yeeg lépp te sama baat sax foofu la daan gën a nangoo parce que fii beneen affaire la quoi mais foofu Dakar foofu bu dee en Allemagne par exemple maa ngi bokkoon ci daayira bi waaw daan ko dund daal bu baax a baax macha allah bu baax waaw macha allah waaw xam nga li tax ma laaj la loolu mooy dama sànq sama bureau wax naa ni Serigne Touba du pour Sénégal déedéet pour monde islam la ñu barkeelu ci safar gi ndeysaan laay waxtaan bégal ñu nuy seetaan ñëpp maa ngi nuyu Pape Thioune moom mi nga xam ne mooy jëwriñ moo waroon a taxaw fii di ziar ñi nga xamante ni ñoo ne ci liggéey bi yëpp maam Seydi mu Seydina Chérif Abdoulaye di sëtam moom it nekk ci liggéey bi di si jàpp ak waa banlieue acti gépp soxna Nafi yow it maa ngi lay ziar xaw ma foo ne waaye maa ngi lay ziar waaw moom maa ngi koy ziar di ziar sénégalais yëpp bàyyi la nag nga bégala tuuti rek addiye bii nag sëñ Muntaxa laa koy may ndeysaan waaw lii nga yëkkati direct laa koy def addiye ci xalifa bi waaw bismillah sëñ Lamine
aduniya mi tax ñuy xeex di tongoon te moom dub dal bu sax ci mindeef ngir dee du koy bàyyi muy dal ba ana noon ma dundoon junni at ca wootem ba di woo jaam ñi gën di bañ jublu wootem ba ba tax yàlla mer wàcceem doxam ngir meral ndaw la la bala duna mboolem ku nekkul fa yonnen ba ana xayru xalxulaay mi gën ci mboolem luy mindeef ibnu abdullahi kooka di yaaram baaw Mamadu Lamin yabal nanu jibrilu ca moom jokka mboolem nguur gu mindeef di am yonen ne moom tànn nay jàmba kawnu nabi muntaxa muhammadi xayral wara muxtaara inda samedi subhaana rabbika rabbil izzati ma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.